على من علي ولا سوسدي الحديث الرابع والعشرون عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما جلنغ خميني يرويه دنا كو نتلي عن ربه جلي ci boromam bu ñu fi ma yarwi han rabbi moy li ñu tuddé al hadithu al qudsi hadith bi askan jëme ci yalla mu sell mi xam yonte bi day netali baat ya yalla wax ci nako boromam waxe muy nur al quran te nak am lañu wote lo xamni mo leen di tekkale wal farqu baynahu wa bayna al quran an al qur'ana mu'jiz wa mutahabbadun bi tilawati فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال يا عبادي ينسم جامني إني نكمن حرمت أراملنا الظلمة على نفسي سما بوب وجعلته تمدفكو محرما دولين أرامل بينكم شين ديغنتي فلا تظالموا كن بولين توñante يا عبادي ينسم جامني كلكم كيب ci yeen balun ajrir la manam kenn ku ci yeen rek balun illa man rek nga xamne hadaytuhu gindina ko fastahduni ko ngeen sakku sama gindi ahdikum ma gindi leen ya ibadi yeen samay jaam kullukum kep ci yeen manam kenn ku ne ci yeen jaayun aji xif la illa man rek ko xamne atahamtuhu leel nako fastat'imuni kon ngeen sakku ma leel leen atahimkum ma leel leen يا عبادي ين سماي جام كلكم كيب ci yeen ana kenn ku ne ci yeen aarin aji raxle la illa man dara ko xamne kasaltuhu woddu nako fastak suni kon ngeen sakku ma woddu len ak sukku ma woddu len ya ibadi yen samay jam innakum naka yen tukhti'una da ngeen moy billahi ci guddi wa nahari ak beccëk wa ana ataman أغفر دنا جيغلي الذنوب بكاري جميعا بولسين فاستغفروني دين ساكو سما جيغل أغفر كون ماي جيغل لكم يلين يا عبادي إنكم نكاين لن تبلغوا دين جت ضري سما لور من نيتام ضري فتضروني بغين ماي لور ولن تبلغوا te du ngeen jot nawaye sama jariñ fatan fa'uni bu ngeen may jariñ ya ibadi yeen samay jaam law anna awwalakum donte naka aji jëk ci yeen wa akhirakum ak aji mujj ci yeen wa insakum ak seeni nit wa jinnakum ak seeni jinne daano nekkon nañu xala atqa qalbi rajulin ci gën jaaragale xoluk waay waahid ju di jand minkum ci yeen ma saada du yok dalika lolé fi mulki ci sama ngor gi cheyan dara ya ibadi law anna awwalakum donte naka aji jëk ci yeen wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu nekkon nañu xala afjari qalbi rajulin di nekk ci gën jaar saay saay xolu waay واحد جدي جان منكم تيين ما نقص دواني ذلك لولي من ملكي سما غورغي شيئا دارا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا تخور نيو في سعيد تأبك واحد بدي بن فسألوني تنيو نيانما فأعطيت تما جوخ فأعطيت كل واحد كان كنه مسألته ak ñaanam muy lamu laaj lamu ñaan ma naqasa du wañi dalika lolé mimma ci la nga xamé né hindi nek na fi man illa kama yanqusu dal nak lay wañé al mikhyatu ak pusa ida udkhila ndem dugalef nako al bahra ci geejju
yaa ibaadi innama hiya naka ñoom daal a'malukum seeni jëf la uxsiha danaa leen takk ak a wàññi lakum ñeel leen tuma uwaffikum topp naa leen matalal iyaaha ñoom faman wajada ku fekk xayran aw yiw fal yaxmat na sant allah yàlla waman wajada ku fekk xayra dalika lu dul loolee fala yalu man na bu mu yedd illa nafsahu ndare boppam rawahu muslim abu dar moo ne yonante bi daa waxoon lii di nettali waxi boroomam yonante bi ne saa boroom day wax ne yéen sama jaam ñi dama araamal tooñ ci saa bopp araamal ci yéen tooñ kon nag na ngeen moytu kenn ci yéen di tooñ moroom ma wa ma rabbuka bi wallaamin lil habid yàlla ci boppam du tooñ mais daa araamal tooñ ci boppam mu ne kon yéen sama jaam ñi araamal naa ci yéen ak tooñante bu kenn tooñ moroom ma ne yéen sama jaam ñi kenn ku ne ci yéen maa koy gindi mu door a gindiku kon nag dee li ma ñaan ma gindi leen ndax ma gindi leen ne yéen sama jaam ñi kenn ku ne ci yéen bu ma ko joxut lum lekk mu dee xiif du am lum lekk kon nag dee li ma ñaan ma leen jox lu ngeen lekk yéen sama jaam ñi kenn ku ne ci yéen bu ma ko sangut mu rafle kon dee li ma ñaan ma leen wodd yéen sama jaam ñi da ngeen di mooy rek ci guddeeg ci bëccëg waaye man nag man mi seen boroom ak jéggalekat laa bàkkaar yépp laay jéggale kon dee leen sàkku sama njéggal ma leen jéggal yéen sama jaam ñi mën leen a jaar fenn ba lor ma mën leen a jaar fenn ba jariñ ma man duma kuy loroo ko jariñu yéen sama jaam ñi ka jëkk ci yéen ba ko ci mujj yéen nit ñëpp ak jinne yëpp bu ngeen maase woon ci ragal ma ne ka ma gën a ragal ci jaam ñi mel ni nga ne ngeen maase woon ci ragal ma ni ma muhammad sallallahu alayhi wa sallam ragale itam du tax mu jariñ ma dara du tax mu yokk dara ci sama nguur gi yéen ñëpp ko ci jëkk ba ko ci mujj ak nitu jinne buñ maase woon ci saay ne iblis duma wàññi dara du wàññi dara ci sama nguur gi yéen ñëpp itam bu dee nit ñi nga ci jëkk ba ko ca mujj ak sax nit ak jinne yëpp buñ maase woon taxaw ci benn barab kenn ku ne ñaan ma aajoom la aajo yi bari ak la ñuy wute man na maa faj aajo yi ñëpp kenn ku ne ma jox la nga ma ñaan te loola kat du wàññi dara ci sama nguur ba dara ci sama magasin day mel na rek boo jëloon puso supp ko ci géej seppi lu tolloog la nga xam ne mooy taq ci puso ba ca ndoxum géej ga ak lam bàyyi ci géej ga mooy misaalum su ma joxoon kenn ku ne ci yéen la ma laaj ak laay desal gannaaw loolee ma joxe fekk na moom sax ni mu ko waxee bu joxe ñëpp ba seen aajo faju du wàññi dara ci lan waroon ak ay magasin waaye daa misaal rek boo jëloon pusa sëpp ko ci ndoxum géej ga seppi pusa ba da cee tax na muy néewee ak lees ci géej ga nam bare wala rek misaal la ci ne moom jeexliwul dara mu daaneele yéen sama jaam ñi maay seenub sang wax naa leen li ma bëgg ngeen di ko jëf ak li ma bañ ngeen di ko def ko ci xam ne yaa ngi def lu baax la ma la digal
sa bopp nga ko defal loola laa lay fay te it na nga ma sant ndax maa la dolli tawfiq dimbali la ba nga taxaw ci loolee ma la sant koo xam ne nag deful noonu bu mu yedd ku may boppam